dama waxoon sax duma def sama vidéo mais faaw ma def ko quoi entre temps ñu continuer résistance bi te incha allahu rabbi yàlla dina may ndam population bi seen kaw ndaxte si ay tappale ak caaxaan kocc ngeen nekk si ay tappale ay caaxaan kocc rek ngeen nekk waaye nag peuple bay am ndam si seen kaw incha allahu rabbi usatu wal jabaro laa waxati sax démb lañ doon toppee kooku di chefu parti boobu di Pastef du loolu lañ ko war a daane. waaye liñ ko war a daane mooy. waa léegi kon lan moo la problème bi. xale bu jigéen bi yàq ndawam. mu ni waaye tamit am ay daan yoo xamante ni dinañ ko daan ci loolu nga xamante ni mooy ni ko tribunal jàppee ni noonu la ko war a retenir waate ci tubaab bi ko wax disqualification. concerné tawul sax Ousmane Sonko lii xeex bi nii concerné tawul sax Ousmane Sonko waaw kay mais toute une nation ndaxte si ay caaxaan yi ngeen nekk kenn mënu laa expliquer lii lan la li ngeen nekk ni kenn mënu leen ko expliquer kenn mënu ko expliquer yéen technologie fu mu toll si àddina ngeen ne yéen mën nañ ñoo tere connecté wu pour lan wane seen njëye li moo la panique total si ngeen nekk. Ousmane Sonko moo leen gën a nekk si jàmm de donte yéen a ngi koy garder ko de barricade moo leen gën a nekk si jàmm waaye yéen nekku leen si jàmm de lépp la ngeen def dina laaxatu ay nag si kanam yi yàggul dama koy yàggee wax rek fen du nekk si kaw dëgg te dossier bii moo leen di mettre en cause. jamono bii nga xam ne Orange dafa tëj leen seen diggante ak WhatsApp seen diggante ak YouTube seen diggante ak TikTok naka nga mën a def ba mën a connecté wu ci yooyu yëpp da ngay télécharger application bii di VPN. version yi nag bari na mais comme man maa ngi installé bii laa installé soo duggee nga bës installé moo ngi noonu di installé wu soo ko installé ba pare nag. xaaral tuuti mu àgg mi ngi doon di def installation su paree da ngay bës fii ñu bind ouvrir fii ouvrir foofu ngay bës après nga bës accept ci suuf boo ko accepté après nga bàyyi tuuti bu ñëwee fii da ngay bàyyi da nga koy bàyyi ak boppam ba mu andil la tableau bi bu la andilee passe bi nga bës fii ci plus boobu ci kaw pour nga génn foofu da ngay génn après nga bës fii donc lu simple la bësal fii mu su demee ba am couleur bi mooy violet boobu xamal na mi ngi dox di nga gis mu jox la benn caabi benn clé ci kaw xamal na su boobaa sa VPN mi ngi